mbokku internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf Babacar ñu amati mbégte kontaan ma baax a baax ñu ngi amati mbégte baax ñëw seetaat Serigne Cissé fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne tey mooy ci actualité réew mi waxtaan tuuti ci mbir mu ñaan waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne démb ci làmb ji la fa amoon ku xamoon nag Serigne Cissé xamoon ko ci làmb ci bokkoon tamit ci ñoo xamante ne doon ñaanal ci yenn mbër yi mais ay jamono ngi nii ñu gis Serigne Cissé gi ñu ko gis ci xale bi nga xamante ne tey mooy Niang bu Ndaw depuis combat Niang bu Ndaw yi fi passé ñu koy gis Serigne Cissé lool mu ànd ak Niang bu Ndaw dañ ko ci laaj nag ci làmb démb ji nu mu ko gisee Serigne Cissé ñu ngi lay nuyu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant ji jiite ci nuyu bi suñ Muntaxa Basiir suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu yor Mbàkke noonu la ñuy def di ñaanal waa kër yëpp Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ñëpp suñ borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te nu wér di ñaanal réew mi nga xam ne tey jii nii dañ naa réew maa ngi ci diggante dund ak dee nekk ci njàqare yàlla na suñ borom jàmm saxaat ci réew mi yàlla na fi suñ borom tuur jàmm ju mat sëkk yàlla na ci ndox ma sedd wis di ñaanal ñi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi suñ borom saafara seen i jàngoro suñ borom saafara seen i tawat suñ borom saafara seen i jafe-jafe ba ñibbi seen réew xale yi jaar ci yoonu microgramme bi ak mbëkk bi yàlla ba seen yaakaar tas ba ñibbi seen réew di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi suñ borom yëkkati leen te yàlla musa ci képp koo xam ne yaa ngi nooyi di ñaanal xale yi nga xam ne tey jii ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen caabi féete ginnaaw yàlla na leen caabi féete kanam te suñ borom musa ci bépp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha wala képp koo xam tey jii yaa ngi nooy daal nga bi ñoom leen nii bu baax jërëjëf Serigne Cissé ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xamante ne mooy ci côté làmb nga ñu gis démb diggante Niang bu Ndaw ak Zarko démb defaat beneen phénomène ci làmb defaat jëlaat beneen xale daan ko am nga nag ay waxtaan yi ñu ci defoon tuuti nga am loo ñu jotoon leeral tamit ci combat boobu tamit ne man day àndutuma ak Niang bu Ndaw ñaanalatuma ko waaw mais maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal ñum ñaari ñëpp lu yàlla def baax na lan moo waraloon loolu. waaw yooyu moom daanaka du kii sax du actualité wax dëgg yàlla ndax nit ku nekk rek boo daan ànd ak nit àndatoog nit moom yooyu moom te nga yàlla def na jàmm ji am na fa daanaka du loolu liggéey moo demee noonu rek dafa da ngay liggéey ak nit dem ba liggéeyatu leen rek waaw noonu la woon rek yàlla jeexal na ko rek waaw. mais démb lu ji si Niang bu Ndaw démb ci làmb ji lan la dañ ko jàpp ci mystique wala. Niang bu Ndaw moom boo bëggee dëgg rek te yàlla tax open press am sax bi mu koy def boobu dañ kaa jàpp ci gàllaaj dafa am loo xam ne nag sëriñ moo koy xam wala nit ki yàgg a topp mbër te xam sëriñ wala ancien mbër wala koo xam ne yàgg na fréquenté sëriñ nee naa la fii def naa émission yu bare bare man la maytul mbër muy bëre di fuddutu une deux trois mooy fuddutu ñaareel nit sax boo ko dee faral di def boo xoolee ba ci biir ay mbiram gàllaaj moo ko jàpp te suuru open press bi laa njëkk gis ñaar di def siiñ yooyu fu mu taxaw di fuddutu ñaareel boobu laa njëkk wax ne kii gàllaaj dagaa jàpp mu ñëwaat ba ci suuru làmb ji bi mu wàccee ci 4-4 boobu dafa wàcc rek fuddutu dëgg la dafa wàcc rek commencé fuddutu ma ne kii Zarko jekk na ko bu yàgg waaw loolu moom gis naa ni ci open press bi la gàllaaj gi doon yoot ma ne leen kii gàllaaj jàpp na ko wante bi mu wàccee ci 4-4 bi ci suuru làmb ji ci buntu esaat bi laa nen kii nag Zarko jekk na ko bu baax a baax te mi ngi fii nekk di semblant ni wante day absenté waaw da doon absenté loolu nag doo ko xam wante kii toog di jàkkaarloog télé bi moo koy xam wante ki nekk ci laam yi du mën a gis loolu wante gàllaaj dagaa jàpp démb de Niang dafa neexe jàpp ci gàllaaj muy rawaanam tegtalu sarax bokk na ci mbër yi gën a yomb tegtal boo xam ne sarax boo xam te ji moo gën a yomb pour nga jàpp ko ci gàllaaj loolu la wante ñoo ngi koy ñaanal yàlla def ko ba amaatee làmb yàlla may ko ndam di ñaanal Zarko tamit yàlla na ko ndam li jik Serigne Cissé li nga wax noonu yéeme na Zarko la seet bi wala. waaw Zarko moom yàlla baax na wante ñun moom abu man daa am loo xam ne dama bëgg ngeen bàyyi xel Zarko da doon bëre Diène Kairé ñu paas ma Zarko téléphone man ma jàppal si làmb ji yëpp wante yàlla dafa def ne ba demee ba si diir ba jàpp ma ci làmb ji booba dama doon bañ muy bëreeg ñaa ëllëg ñu gis ma ci ginnaaw Zarko booba loolu day nekk loo xam ne rafetul
waaw te mën naa kaa jël de ndax dama doon fay xaalis rek combat bii nii moo ñaar rek wax dëgg yàlla maa ci bëgg a ñaanoon moo ci bëgg a ñaan ci wax dëgg yàlla loolu la rek ànda du dara loolu am na solo lool sëñ Cissé mais taxawaay Zarko jamono ji ci làmb ak xale yi lan la sëñ Cissé jël naa ëpp ñaan wala lan la li njëkk muy ak bëgg dafa bëgg li muy def xam li ko tax a jóg ba pare nekk ca muy entraînement bu ma sëkk ba pare bu ñëwee won booy yi dama entraîné ëpp leen wu fit jaay leen sañ-sañ daan leen daa xam la ko tax a jóg rek nit boo xamee li la tax a jóg ba pare nga nekk ca ñaareel boo ci jóbee rek suñu borom dala ciy defal ndam ci loolu la gëm-gëm boobu la toll rek waaw ba pare nag am ak ginnaaw loolu da cee bokk waaw wante gàllaaj moom mooy deuxième position ci mbër bi njëkk muy gëm-gëm ni lii dama kaa gëm muy bëri ba pare di entraîner am aw fit teg ci buñ la joxee gàllaaj nag suñu borom mën naa def gàllaaj gi def ak réussite wante bu dee entraîner woo amoo doole amoo fit bu la àddina sépp doon ñaanal du tax nga daan kenn bu dee nag danga am doole te amoo fit pour jox la gàllaaj ga fonctionné ci yow day jafe ndax aw fit mooy lépp loolu am na solo lool sëñ Cissé ci li nga xamante ne mooy ci côté li nga xamante ne mooy ci côté làmb tout le temps dañuy dégg nag ñu naan mbër moo xamante ne mbër mi am fit dina neex a ñaanal loolu moom dañuy dégg tout le temps gars yi di ko wax ci làmb mais am na ay làmb yu ñëw nag ci après yi ci kanam lay làmb yu neex a neex xam naa ne dañuy du saison bii rek xam naa saison bii di ñëw la amaana lu ñu des saison bi léegi bareetul parce que dañuy pause xam naa ne après ci koor gi rek incha allah rabi ñu continuer ci yeneen làmb yi mais beneen bi dëkk bi depuis démb ak léegi sëñ Cissé dàqam élection bi coow li bari na ci réew mi dee gi xale yi turum deret gi waaw loolu moom dañ koy naqarlu bu baax a baax ndax ku ne méttiwul rek da nga nekkul ab jullit wala dëkkoo ci réew mi te man réew mi rek ma ñor te réew mi moom lépp lu nekk rek dinaa ci nekk buy jàmm dinaa ci ne muy naqar dinaa ci ne muy leneen ak leneen dinaa ci ne moo tax yàlla na suñu borom saafarawaat xel yi dëppatiwaat xel yi ba xel yi ànd doon benn ak xol yi réew mi nekkaat ci jàmm ak ci salaam waaw te bu soobee yàlla ci jàmm ak salaam la nekk ndax fii may waxe ni jël naa samay moyen bopp ak samay charge bopp yoo xam ne bu subaa ak jàmm dina am sarax yoo xam maa koy defal sama bopp ak ñaan yoo xam naa koy defal sama bopp ngir réew mën a am jàmm kon loolu doomi réew mi moom boo gisee fitna am ci réew mi wala fitna di ci am rek bul xaar kenn nekk ca ndax réew mi bu yàqoo yow da ngay perte ñeneen ak ñeneen perte am na ñoo xam ne fekk xëy ñu duna am dépasse duñ jox seen njaboot te tey jii ni gis nga ni mu demee kon nag daanaka da ngay doon koo xam ne da boo dëkk ci réew mi fexeel ba li defar réew mi nga nekk ca te bañ a nekk ci li yàq réew mi loolu am na solo ci li nga xamante ne mooy ci waxtaanu réew mi ak tolluwaayu réew mi sëñ Cissé que daan nañ gis nag bu mu saan ñëw nga présenté nit ñi ci côté ubbeekuwaay yu bëree ak jamono fi réew mi toll fii la ko nit ñi gën a soxla jamono ji mbirum ubbeeku yi waaye daanaka nag réew mi moom mën naa la wax ne la abu bu amul jàmm est-ce que nit ubbeeku fii dana yomb ndax boo liggéey nooy ubbeekoo moo tax daal muy Macky Sall ak ñëpp a ci yam rek képp koo xamee daal yaa ngi ci nguur gi wax dëgg yàlla xoolal bu baax daal ñu xam ni yàlla mooy xool ku ko neex mu teg ko fi yàlla nag moo ko fi teg bu ko namee dindi da koy dindi waat wante na xam ni sàmm bu ne suñ borom dana la laaj noo sàmme woon sa njaboot ba ci ñun ñi ku nekk dana la suñ borom dana taxal ni la sa doom yi noo ko sàmme woon sa soxna yi noo ko defal ndax daan nañ julli daan nañ wóor daan nañ def nangam ak nangam kon loolu daa jar a bàyyi xel te àddina neex na neex boo xam ni noonu la gàtte ndax tey jii da ngay laaj ca na diw ñun la diw de barki de mooy njaay la fi nekkal wala nga dégg ay temps yi booy bambara tey jii doo leen dégg ñeneen ak ñeneen nga dégg ñeneen ak ñeneen ngay dégg temps yi Abdou Diouf tey jii anañu jaar la ngay dégg temps yi Senghor ñu ne tey jii anañu àddina noonu la demee keneen ay ñëwaat nekkaat ci bopp réew mi keneen moo tax daal nan sàkku jàmm daal te xam ne aw ay bis bu ñëwee Macky Sall du ci mucc Matar Ba du ci mucc Sonko du ci mucc Diomaye Faye du ci mucc Déthié Fall du ci mucc Serigne Cissé du ci mucc Abou du ci mucc ndax danañ yàq loo xam ni ñun ñëpp a koy bokk Macky ak Sonko ak Serigne Cissé ak Abou ñëpp a koy bokk léegi nag loolu buñ ko seetaan waaw buñ ko seetaan wax dëgg yàlla te dëkk bi réew mi nu wur ñoo xool sax aw sagar di fi tàkk waxatuma laa ay pono di fi tàkk yeneen ne réew mi Sëñ Tuubaa tëdd Sëñ Babacar Si tëdd fi Sëñ naa Limaamu Laay tëdd fi Baay Ñas tëdd fi
ñeneen ak ñeneen tëdd fi ci ay kilifa yu baax li nekk ci réew mi ci jàkk ci juma amul fenn li ngay dégg sëg su ci ay nodd déggoo ko ci benn réew jàng alquran mi daara yi fi nekk yëpp déggoo benn réew bu ñu xoolee réew moom tey ji nag di tàkk mën na la wax ne àddinaa ngi bëgg a tukki naan ko rafetalaat rek te xam ni lépp lu fi aman mos na fee am képp koo xam yor nga fi nguur sa morom mos naa yor nguur tey ji jeex na di lancer benn appel daal di wax ne Matar Ba na gën a jóg ci boppam bu jógul ci boppam gëm naa ni bukki bi màtt Sonko mën na kaa màtt mooy mbirum koso maa ngi fi nag yéen a ngi fi di leen bàyyi xel ci li ma leen wax bu baax a baax nag gën a defarwaat boppam te li ci ëpp solo ba ëpp solo ci moom dana bëri ay wor-wor yoo xam ni di ngeen du yàgg da di ngeen dégg kilifa gu mag gu ko war goo xam ni moom Matar Ba di nga dégg kilifa gu mag gu ko war du yàgg dara di ngeen ko dégg te bu jógul ci boppam mën naa am mbiru ay yoon wala wàlla ko sa yooyu noonu moom Matar Ba bàyyi sa xel bu baax a baax nit nag da ngay def ba saa boo gisee dara dangay fexe ba wax ko ba ay mbokkam jóg ci wala moom mu jóg ci ndax xam-xam noonu la ndax boo gisee dara waxoo ko nit ki day mel ne kiñaan la te kiñaan baaxul loolu am na solo am na ay émissions yu musaan def nga wax ci réew mi tuuti ne ndaw ñi wut leen kaaraange ñu ngi ñëw jamono ba xam ne ku ci amul kaaraange dina xaw a métti lool ci côté wax nga ko ci ndaw ñi wax ko ci ba si takk der yi vidéo yooyu boo duggee ak bés di nga fa fekk lan la woon jamono ji da nga ko gisoon wala parce que actuellement foofu lañ toll jamono ji waa kaaraange mooy li njëkk si doomu aadama ndax yaakaar naa kër lum rafet bu amul porte bu dëgër ku jot day dugg abu day dugg sëñ Cissé day dugg keneen ak keneen day dugg te nit ñi doon ñu benn li njëkk nag boo xasee am kaaraange ba pare ñege sa bopp ba pare képp ku jóge fee pour yàqal la du la mën a yàqal boobaa moom moo ci xaw a dee rek wala moo ci sonn rek wante yàqal la moom du yombati waaw yaakaar naa kaaraange moom la ndaw ñi gën a wuti surtout réew mi nga xam ne fi leen dëkk muy Sénégal dañuy dëkk de xawma réew de la Teranga xawma ak réewu lan wante des na nga xam ni sénégalais moo doon jikko nit koo xam ne day xaw a soxor muy bëggul moroomam di avancé sénégalais kin gën a bëgg mooy koo xam ne tey ji yor nga ba dem ba yoratoo wala soit ñu lay gis ni yow mii daan nga jël taxi dem ba saret ngay yugg wala da ngay dox daan nga sañee jasneer ñu dem ba ay maylus ngay solo ak yooyu noonu ba fa nda gisee yéene lab sarax kooku la sénégalais yi gën a bëgg ci koo xam ne suñu borom a ngi koy suturaal sénégalais gëmul li yàlla di dogal mooy lim gëm mooy li nit di dogal la gëm li nit di dogal la gëm moo tax nit ñi dañoo war a bàyyiwaat xel dafa da ngay dëkk si kër sax am ñoo xam dañ lay fréquenté di la ree guddi bu te fekk bëgguñu la ñooñu danoo jar a bàyyi xel moo tax daal li may lancé appel mooy nañ ñëpp àndandoo wut kaaraange même bu la suñ borom defee amoo dara na nga am kaaraange ndax bu kaaraange nekkee ci yow sax bu yàggee man ngaa dem ba fakkasalu say mbir nga dem ba am ak gudd fan suñ borom ubbil la sa buntu wërsëg wante boo sàgganee tuuti yii di rey ak yu ñàkk fayda ak yeneen ak jafe-jafe yi rek moo lay sonal xoolal manifestation yi ñi ciy gaañu ak yeneen da ngaa xam lu tax ñuy dem ak ñii ñu mel dañ leen a xabtale yi da ngaa xam ne dañ nguur gi dañuy def gàllaaj yoo xam ne bis buñ ko defee ba ëf ko wala tey ba def ko ba pare ba wis ko ci réew mi képp ku nooy bopp fa nga jëm lan lay jëmloo mooy war a ba élection yi bu dee jub si deret jin soxla nga xam ne ay fitiskate leen koy dilige deret jin soxla bakkan yi doomu aadama yi bëgg tey jii nii buñ xasee def loolu ba pare ci réew mi mooy war a nga nit gis manifestation bu am ñooy tey loolu di ko def génn wax benn décret wala benn kii dañuy bëgg nit ñi génn ngir bakkan yin bëgg mu tuuru bakkan yi mu wadd deret jin bëgg mu tuuru ndax réew mi dafa doon réew moo xam ni Sénégal dafa doon réew moo xam ni day am at boo xam saa fi toll dañuy bëgg deret tuuru fi deret jooju nag bu at moomu jotee deret jooju faaw ma tuuru fi da ngay gis xale yoo xam ni li tax ñuy génn di manifester doo ko xam da ngay gis ay xale yoo xam daa mel dañ leen a xabtal gis naa ci nit ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom ñii tey wante wér na ma ni bu dee aman dañuy dee tey ndax la tax ñu koy def xamoo ko kon yooyu daa jar a bàyyi xel nga am kaaraange protéger sa bopp ba yu ñàkk fayda yi dun la ci tudd dun la ci boole te yu ñàkk fayda du la fi jële dëgg la sëñ Cissé loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi ñu gën a xuus tuuti rek laaj yeneen yi nga xamante ne tey mooy jamono ji tout le temps ci réew mi dañ naan abu gën nañ dégg sëñ Cissé mu wax ci lii war a gën ngeen waxtaan lii ak léegi lii mooy ci mbiru mu noob ak yooyu et cetera ñu bëri ñu koy obligé dañu ko laaj sëñ Cissé ñaan moom mooy suñu métier
lépp loo xam ne déggante nañ ci doomu aadama wala soxla soo xam dégg nañ ci doomu aadama ji bu dee luñ mën a saafara danaa la mën naan kaa saafara bu soobee yàlla ñu defal la ci ay ñaan mooy koo xam ne noob la moo xam da nga bëgg jigéen wala tey jii nii da nga am ak sa soxna problème wala da nga am sa jëkkër problème wala da nga am ku la amal njëriñ koo xam tey bëgg nga ko pour takk ko te pare pour fo yeneen a ndax noob duñ ko defal ñëpp ndax bu dee koo xam ne day fo nga defal ko noob tey ji bàkkaar bu mu am tamit yéen ñaar a koy bokk rek surtout yow sax yaa ciy ëppale ndax yow yaa ko defal wante képp koo xam ne daal bëgg nga koo xam ne tey jii nii bëgg nga kaa noob muy góor muy jigéen waaw boo nu contacter bu soobee yàlla danañ la wax nan ak nan nga ciy def bu soobee yàlla ba suñu borom sottal ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen daal ñaan daal mooy suñu métier ki nga xam ne ñaanay métier am wala dama ne ki nga xam ne defarkatu téer bee métier am tey ji tiise boo ko yët boo ko waxoon ne ko modèle bi laa koy ñëw moom dana xool modèle bi la jàpp mu defal la ko jërëjëf sëñ Cissé loolu am na solo lool ci li nga xamante ne am mooy ci waxtaan bi ñaanal tout le temps rek saa bu ñëwee dañuy def ay waxtaan yi am solo ci suñu diggante ak moom dañuy wax ci lu bare sëñ Cissé xam naa ne que ne li ñu amoon ci temps bareetul ñi ñaa ngi jógee fii wuti li ngeen Touba dem màggal Kazu Rajab gi lan ngay dénkaat safar si lan nga ko def ay jamono ci mooy ci sa événement sa mu gaay Moussa dem nga joxe ay atab ne nañ def lii léegi lii waa dañuy ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax sëñ Fallou moom daa nekk sama sëriñ moom rek laa lay waatale ku ma dégg xam ni man moom sëñ Fall rek laay waatale moo tax ñoo ngi ciy woo ñëpp di tax ñëpp di ci invité ñëpp di wax ne daal képp koo xam ne mën nga ko boo duggee ci oto bi booy dugg ci oto bi ne bismillahi rahmaani rahim boo demee ba toog nii ci siège bi ne alhamdulillahi rabbil alamin gàtt na wante moo njëkk ci alquranul karim moo njëkk ci alquranul karim moo tax boo dee dugg daal ne bismillahi rahmaani rahim tànk boo jiital baax na ne bismillahi rahmaani rahim boo demee ba toog ci siège bi ba toog ne alhamdulillahi rabbil alamin loolu moom boo ko defee oto boo mën a dugg muy oto muy lépp loo xam muy avion muy lépp loo xam ne yaakaar nga ne day rey wala day lore boo ko defee di nga ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te di nga wàcce ci alhamdulillahi rabbil alamin loolu daal moom lañ doon joxe ci secret boo xam ne képp ñëpp mën nañ kaa utiliser te yomb na nekkul looy bind nekkul looy def dara boo dee dugg ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulillahi rabbil alamin yaa yooyu daal la jërëjëf sëñ Cissé loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci duñu waxtaan mais sëñ Cissé jamono ji dafa am loo xamante ne sonal na doomu aadama mooy ci mbirumu kayit gi ñu bari jamono ji jafe-jafe yi ñu ngi koy dund waa kayit moom ñaareel moom li tax nit ñi daanaka buñ ko dee lijjanti muy jafe da ngay gis koo xam ne day am ay jafe-jafe pare bëgg a lijjanti kayit wala da ngay gis koo xam aw yaram daa naqare pare mu bëgg a lijjanti kayit loolu pour mu sotti day jafe waxuma la loolu sax wante loolu sax pour nga yor ab ay millions wala 100 000 francs wala 150 000 francs sax nga dajale ko day jafe jafe-jafe moom feeg mi ngi cee wala gàllankoor feeg mi ngi cee pour nga lijjanti dara mu sotti day jafe li njëkk ji doomu aadama muy nga raxas saw yaram fexe ba gàllankoor yi nekk sa yaram dañ ba pare bu paree nag loo bëgg a lijjanti bu soobee yàlla boo ko lijjantee dana sotti bu dee ki nga xam ne dafa am problème kayit buñ ko xoolee ba xam ne kayit yi lii moo ko teree mu sotti boobaa bu dee ay sarax danañ ko digal bu dee ay ñaan ñu ne ko demal ñaan man fii ñi may seetaat ñëpp xam nañ ko ku ma woo di ma seetloo bu ma la seetale pare dama naa la xoolal sëriñ bu la doy mu ñaanal la mu door a wax ni ma doy nga ma de ñaanal ma ci bu dee kii dangay dem woowu sab sëriñ mu ñaanal la man noonu laay liggéey wante bu dee wàllum këyit moom buñ ko xoolee ba xam ne kii mën naa saafara bu soobee yàlla ñun la léegi lii nga def mu saafarawu bu dee koo xam te dañ kaa liggéey tamit noonu la dañ lay jox yoo xam ne xoola ko ba pare xam liggéey bi lan moo koy toj ñu def la mu toj ko bu dee koo xam ne wàllum cat la dan lay xam ne yow mi cat moo la jàpp ñu xoolal la saafara yi nga xam ne tey jii di buñ la ko joxee bu soobee yàlla cat dana la bàyyi ñu defal la ko bu dee koo xam tamit wàllu noob ñu xam ne kii dañ kaa dëddaleem ak soxna wala dañ kaa dëddaleeg ndaw si doon nekkal wala waajur yaa bañ wala nàng wala dangaa bëgg ndaw si bañ wala góor ga bañ boobaa dinañ la am yoo xam ne buñ la ko liggéeyalee bu soobee yàlla boole la ka benn sarax bu soobee yàlla suñu borom dana def loolu danañ àndaat bu soobee yàlla bu dee koo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe jàpp ni addinaam dem na bay tas nit ki ak looloo suñ borom teg natt bul jàpp ne du mos a baax dana baax billaahi koo fi gis mu toog yor ay milliards wala ay millions moo la ëppoon ay jafe-jafe fuuf te billaahi ba yàlla xëyee ni daa baax xam nga lan mooy problème mooy bul sonn bul taay li siñoor waxaan rek yal na yàlla yokki leen taas ñu baax loo nekk nit ci taxaw ne du baax mu jaral ko lu ne ba mu taxaw ne du baax na la jaral lu ne
yow it pour mu baax loolu moo ci muy bul sàggane sa bopp dee ñaanlu gis nga parfois da ngay dégganteeg nit mu damaa ñaanlu ba sonn bul xeeb loolu de loolu day jikki-jikki mel ni bal bu tàkk da ngay jikki-jikki rek laal dara rek say mbir tàkk te teg ñaan yi ñoo dem ba daje moo tax parfois nit di kii gis nga bayre sax boo ko dee sangoo dafa am bayroo xam juróom-ñaari at lay diire wala bayroo xam ñeenti at lay diire man nga di sangoo bayre bi di ko sangoo te su wante juróom-ñaari at yi saa bu fa at bu fa lim ba matee da ngay jikki-jikki say mbir tàkk dara ngay wax rek say mbir tàkk ba faaw bu dee ñetti at lay diire ñetti at bu matee da ngay gis say mbir tàkk moo tax jërul di xeeb lu leen di ñaandu di leen gën a yokku ñaan ku xaman ka lay faj wala fa lay say mbir di saafaro da ngay dem jubali fa wante yàlla bind doomu aadama natt ko ni ko fii ak fii ngay jaar sëriñ bi ak sëriñ bii ngay jaar kii ngay jëflante kii di nga gis lim la wax kii doo gis lim la wax wante ca kële ngay mujje moom moo lay mujj ñaanal te boo ko neexal mën na ne boo juddoo fee ngay dem direct mooy malade bi feebar di wëri hôpital yu mag dem la dalal jàmm dem CTO dem fu ne wante da ngay mujj ba ab clinique moo koy mujj faj nga xam lam ñàkk ca dalal jàmm ñàkk ko ci yeneen hôpital yi CTO gi yëpp ñàkk ko ci clinique bi boo xoolee fee ñàkk na fa téeméeri junni wala 1 million ba mu ñëwee ci clinique bi 250 000 la ko ñàkk te clinique bi moo ko faj pas-pasu doomu aadama noonu la ma yàlla bind doomaat jaarloo leen fu leen neex du nit ki mooy woo ab sëriñ de yàlla moo naa ko wol diw mii nga jëflanteeg moom bu la ñaanalee mu am yàlla la bu amul yàlla da ngay xam ni yàlla moo doolu seen jubóole wante bul jàpp ni ñëpp nga war a ñaanal yow sëriñ bi ba mu sotti yow client te bul jàpp ne sëriñ bi ñëpp la war a ñaanal pour mu sotti jërëjëf sëñ Cissé kàddu yi am na solo lan ngay tàggatoo ak àdduna waa di masawaat rek di waxaat ne yàlla na fi jàmm sax daal réew mi daal lii xeeñ yàlla na yàlla def mu fay ci jàmm ak salaam daal lii xeeñ daal neexu ci réew mi te du signe bu neex du signe bu baax du signe bu rafet yàlla na yàlla daal wàññi xol yi ak xel yi ban toog daal woote jàmm ci réew mi te ak déggoo am ci daal te bu soobee yàlla ak déggoo dina ci am ndax xam naa daal du yàgg dara di ngeen dégg Ousmane Sonko moom it ci yeneen surprise yoo xam ne yaakaar naa bu amee dina nekk loo xam ne luy neex ci réew mi la day neex tamit ci xam ne askanu Pastef bi muy Ousmane Sonko na ci nit ñi dalal xel baax a baax di ngeen déggat ay mbiram fan yi du yàgg dara déggin boo xam ne mooy dàq déggin yëpp boo xam ne boobaa askan bépp ay àndandoo di ko estati askan bépp ay àndandoo tamit ak mbégte waaw ngeen gisaat geneen xar kanam ci moom daal waaw loolu nag yaakaar naa ci jàmm lay dox di wàcce suñu kàddoo di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu yor Mbàkke noonu lañ ñaanal tarix yëpp Tijaan Xaadir laa ñese ñëpp suñ borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te nu wér di ñaanalaat waa diaspora bi suñ borom taxawu leen dëgëral leen ñooñ ci ñun lan bokk buñ leen fàtte di ñaanal ci ñun lan bokk ñoom ñoo nu gën a sonn fuuf ñaanal suñ borom defaat leen ñu ñibbi seen réew xale yi jaar ci mbëkk mi microgora bi suñ borom defal leen jàmm ba seen yaakaar ba mu tas ba ñibbi seen réew di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne kàddu yi lu ci jub suñ borom lu ci dëng ñu jaam ba xeeb képp koo xam ne kàddu yi gis nga ci am na la ci métti rek maa ngi lay baalu àq di la masaw ku ci am loola neex rek suñ borom la waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu